saytu ñam yi mu dem itam fekk ko fa mu nekk mu jël leen ngir sànk leen ndax loolu ëpp naa jëfandikoo moo waral ñu taal leen nii. ci wàllu xabaar itam xam nañ ne wàllu tàngoor wi day doon loo xam ne nii lu mel ni lu xaw a tar la ci diwaan bi doon diwaanu Kaolack moo waral nag ñenn ñi nga xam ne nii dañoo am yenn tawat yoo xamante ne tàngoor dana koy yëngal ñu dem itam ci kër docteur yi ngir saytu lu ni mel loolu daal Claire Diop xamal nañu ne doon na ittey docteur yi ak ñi nga xam ne itam ñoo fa am yenn xeetu jàngoro yooyu. li ñuy tàmbalee moo di ittey njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Faye tey jii xëyee na fi dem ca Abidjan doon pays réewu Côte d'Ivoire. foofee nag ba mu fay dem naam yegg na fa incha allah dinañ am bata band ba fa jóge waaye lii nag band bi nga xam ne ci lay tàggoo ak premier ministre la ak kilifa yi nga xam ne itam ñoo ŋànk nguur gi ni ñu koy aadawoo di defee saa su kilifa di génn ñu dem itam tàggatoo ak moom itam daal di saafonte ak moom ca l'aéroport ba noonu lañ ko defee indiki tey jii ci suba ñu fàtte ne incha allah moom président de la république di Bassirou Diomaye Faye dem na ca Côte d'Ivoire ngir amal tukki nimmiku boo xam ne nii la ko tax a jóg moo di gën a suuxat diggante Sénégal ak réew mi nga xam ne itam moom moo doon réew mu Côte d'Ivoire. gannaaw loolu itam ni ñu koy waxee ci njëlbeenu xabaar yi kii di premier ministre Ousmane Sonko doon na dalal ni ki tey jii jëwriñ ñi nga xam ne dafa jógee ci Arabie Saoudite nañ dënk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi. mu nekk itam waxtaan woo xam ne nii diisoo sottante xalaat di ci diggante ñaari kilifa yi rawate nag li soxal pàccum ndox mi loolee nag ba ñuy waxtaan ak diisoo ak itam doon am lu ñu doon tënk Aram Ndaw teew na ca ba am lu ñu ci jukkil. jawriñ bi premier ministre Ousmane Sonko dalal mi ngi bawoo Arabie Saoudite moo yor lépp lu jëm ci wàllu gàncax gi wàllu ndox ak wàllu mbay loolu yëpp nag ñu waxtaanee ko ci audience bi nga xam ne yaatu woon na Sénégal ak Arabie Saoudite daal di jàpp ne fukki fan na ngi nii war nañ cee mën a gën a lëkkaloo mu bokk ci nag wàllu ndox mi ñaari réew yi bëgg rek amal li ñuy woowee autoroute de l'eau. depuis démb bi ñu egsee ba léegi def nañ ñaari session de travail avant ñuy toog ak premier ministre bi waxtaan bi nag dañ ko mën nañ ko tënk ci fukki point wax nañ lu bëri ci autoroute eau parce que damay wax souvent ma ne mbay mënta am su ndox amul au nord du Sénégal am nañ fa ndox moom mooy fi nga xam ne nii moom mooy le fleuve Sénégal te OMV géré ko ñu bokk ko Mauritanie ak Mali peut-être waxtaan nañu nan la ñuy indee par exemple construire benn canal jëlee ko ci au nord du fleuve peut-être dem ba dans des villes comme Touba maintenant fu mu jaar rek mën nañ faa bay et que loolu lu ñu rafet la loo xam ne ni peut-être mën nañ ci gëstu. ministre bi bawu Arabie Saoudite ne réewam noppi naa lëkkaloo ak Sénégal ci fànn yi yëpp muy firndeel ne dinañ def seen kéem kàttan ngir rek secteur privé bu Arabie Saoudite waaye bu Sénégal mën a lëkkaloo ci fànn yi nga xam ne soxal na ñaari réew yi. wax nañ aussi que ne au sud dans les régions du sud moo xam Ziguinchor la Sédhiou Kolda Kédougou ak Kolda ak Tamba war nañ fa comme pluviométrie bi baax na foofu war nañ faa mën a bay soja war nañ faa mën a bay maïs war nañ faa mën a bay ceeb war nañ faa mën a bay arachide te loolu yëpp soo ko exploité ni nga ko war a exploité non seulement autosuffisance danañ ko am mais daf lay aussi permettre nga développer élevage bi parce que ku bay mboq mën nga def ensilage te soo defee ensilage mën nga def meew mën nga yor jur donc ci partenariat yooyu daal la ñu waxtaan te wax nañ leen ne leen le Sénégal est un pays frère et le Sénégal est prêt à pare na pour jàppale investisseurs saoudiens yi ensemble avec investisseurs privés yi locaux yi. ndaje mi premier ministre Ousmane Sonko jiite kàngamu ministère yi teewe woon nañ ko ministère agriculture bu Arabie Saoudite waaye bu Sénégal ba tey jëwriñ ji bawoo Arabie Saoudite ànd ak kuréel gi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu sécurité alimentaire ci seen réew maanaam di bay di dundee waaye di mënal sa bopp ci wàllu mbay seen délégation ba tey bokk na ci société bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu investissement di dugg ci mbay mi ak si càmm gi ñoom ñoo koy saytu. jërëjëf Aram ci li nga xam ne nii moo soxal itam yenn ndaje yi tey jii ci yor-yor amaloon nañ ndaje moo xam ne nii la ko tax a jóg mooy xool ñi yor itam ay palang nas ko itam ba mu doon loo xam itam lu nosu la ñu am ay mébét ngir mën a am lu ñu suuxat ci wàllu koppar am itam ay liggéey yoo xam ne dañu koy saytu ñooñu nag ñoo lëngoo ak ñi nga xam ne ñoo fàll ci wàllu privé bi doon itam ay boroomi koppar sos seen i këru liggéeyukaay ngir ñu xool itam nan la ñuy mën a ànd ci seen biir ngir lii doon itam ak bëgg mu di fexe ba am ay xëy ngir ndaw ñi loolu doon loo xam ne itam lu mën a yëwan lay
doon loolu daal moo nekkoon itee ndaje mi nga xam ne ni yebaloon nañ fa Marème Birame Ba. li ni mel jëm ci tànku gën a sukkali Afrique di juróomeeli appel à proposition de projet ñu jaarale ko ci képp ku am projet te bëgg ku ko gunge ñi ko amal di waa kuréel gi ñu duppee facilité investissement pour l'emploi. La facilité IFE dont nous lançons l'appel à projet aujourd'hui. appel à projet bi ñuy nag door tey ñi ngi koy jagleel kërub liggéeykaay yu privé yi kuréel yi nga xamante ni dañuy liggéey ci loo xamante ni du wàllum xaalis rek waaye ak partenaires publics yi bi leen nag kuréel dinañu subventionné ay projet yu wóor te mucc ayib yoo xamante ni dafay jur ay xëy. projet qui peine à trouver un financement adéquat sur le marché. projet yu ñuy tànn ci anam yu mu gën a leeree daañu leen gunge ci lu toll. avec des subventions. lu toll ci 650 000 euros jàpp juróomi million ci kopparu euro ba tey loolu mooy ak jàppandalu lii de IFE di benn instrument boo xamante ni nii réewum Allemagne moo ci bëgg a jaaree ngir soutenir ay projet yoo xamante ni am nañ ci yaakaar mu ànd ak innovation ba pare war a nekk luy yàgg. a participé à ce 5e appel à proposition de projet de l'IFE. nguur gi rafetlu initiative bi le ne pare nañu ngir gunge leen. La facilité d'investissement pour l'emploi est un nouvel instrument financier de la coopération allemande. financement bi nga xam ni day jëm ci yombal créer liggéey fii ci Sénégal day lu am solo te it day doole rek li nga xam ni mooy coopération bi dox diggante Sénégal ak réew mii di Allemagne. Sénégal am mbégte lool sax ci bokk ci ñeenti réew yi nga xam ni tànn nañ ko ngir mu mën a am ay financement yu am solo ngir daal ñu bari mën ci amum xëy loolu nag mu seq kook ay réew yu mel ni Ghana Rwanda ak itam réew mi di Maroc loolu nag bu ci Sénégal jotee dana tax daal mu yombal lu baree bari ci li nga xam ni Sénégal mi ngi ciy bay waaram te mooy fexe ba ndaw ñi mën a amum xëy. En croissance, d'accroître leur capacité de production et de créer des emplois. entrepreneur yu bëri ñëw teewe ndaje mi lee ngir ëllëg ci biir ñi di waa facilité investissement pour l'emploi mën leen a gunge ba ñu gën a mën a suqaliku a def itam ndaw yu bëri mën a am xëy. jërëjëf ki nga xam ne nii moo doon Marème Birame Ba juróom-ñaari fan ci weeru avril day doon bés boo xam ne nii kenn dootu ko fàtte mu nekk bés boo xam ne nii itam ci la ñu tàmbali woon xeex bi ak xeexoo bi amoon ci réew mi doon réewum Rwanda ci diggante ay xeet ak diggante waaso ba bakkan yu bëri faatu ci fii nag ci suñum réew am na ndaje moo xam ne nii ay kilifa doon nañu ko amal ngir fàttaliku bés yu tiis yooyu ngir bu bañatee am bu mukk kenn bañatee xalaatitu lu ni mel ñu teewlu Seydina Aline Fall ma ñu fa yebaloon. ay semaine ci ginnaaw ca Rwanda président Paul Kagame di nag jiite cérémonie solennelle commémoration génocide bi nga xamante ne amaloon nañ ko jëmale ko si Tutsi fii nag ci Sénégal mu am conférence internationale boo xamante ne ni amal nañ ko ca Césac ngir fàttaliku nag génocide bi nga xamante ne ni fanweeri at ci ginnaaw amoon na foofu ca Rwanda. génocide boobu ca Rwanda am na lu tollook million nit ñoo xamante ne ñàkkoon nañ ci seeni bakkan ñu koy fàttaliku nag fépp ci àdduna ndaje mi nag dajale ay experts universitaires ak i tamit ay ndongo yoo xamante ne nii dañu bàyyeekoo ci ay école formation lu ci mel ni CESTI. kër xabaar bu tudd Rwanda bi tuddoon radio télévision Mille Collines liggéey bu mu liggéey tax na li indi génocide boobu amoon 1994 donc loolu dafa tax ñun ñi nga xam dañuy tàggat ay xale ci mbirum xarala yi ci mbirum journalisme ñu indi leen fii tey ñu xam ni journaliste liggéeyam mooy joxe ay kàddu yu am solo ay kàddu yuy boole ay kàddu yoo xamante ne du féewale askan bi te lépp lu ñuy dox dañuy dox ci jàmm dañuy dox ci teraanga mais aussi dañuy dox ci dëgg loolu buñ ko defee dina tax ñoom tey ji li leen fi indi dina ñëw mën a waxtaan ak ay kilifa yoo xamante ne ci àdduna bi lañ jógee ak ci dëkk bi waxtaan ak ñoom ci rôlu média waxtaan ak ñoom aussi si taxawaay bi nga xamante ne amoon nañ ko yenn média yi amoon nañ ko 1994 mu permettre leen ñu basé wu ci expérience boobu pour gën a ñoŋal ni ñu mën a defee seen liggéey. juróom-ñaari fan ci weeru avril nekk li nga xamante ne moo di mandargal tàmbaleb génocide bi nga xamante ne ni amal nañ ko jëmale ko ci Tutsi yi ci Rwanda.
loolu nag gouvernement bi nga xamante ne nii nag nekkoon na gouvernement utu ñoo ko amaloon ci téeméeri fan yi nga xamante ne nii nag tegu na ci nag amoon na lu tollook million Tutsi ak itamit ay utu yoo xamante ne nii dañoo jàpp ne ay modéré lañ ñoom faat nañ leen nag foofu ca Rwanda ca atum 1994. jërëjëf Seydina ki nga xam ne moo doon médiateur de la République doon kilifa goo xam ne nii dañu ko sas ngir mu yor jikkoy posé itam di am loo xam ne nii da koy gaar waaye doon loo xam ne itam da koy keppalante ci loo xam ne itam ay diggante yu amoon fantasiro la moom nag moo ne coowul suuf li nga xam ne itam ñi ngi koy yëngu mu ngi am ci suñu réew de ak li nga xam ne itam moo doon matuwaay yi ñu jël ak léeg-léeg itam lu muy jur ci li nga xam ne moo doon yéeg ak wàcc dafay laaj ñu amal ci waxtaan ak diisoog sottante xalaat ngir ñoom itam lañ ci xalaat seeni borom xam-xam seen xalaat yu rafet ñu jébbal ko kilifa yi ba ñu mën cee woon a àtte woo loolu nag doon na waxtaan woo xam ne ni bañ koy amal Mamadou Sakine lañ fa yebaloon. wàllum suuf bokk na ci problème yu gën a rëy ci réew mi lan la ñu war a def ngir saafara bi la jafe-jafe looloo waral ndaje mi médiateur de la République woote. li ñuy wax fii naan littoral bi am na ñu am nekk ci littoral bi yàllaa leen baaxee man loolu waxuma la ko mais littoral bi am na lu toll ni moom nekk ci biir suuf si ñu koy bàyyi muy dem mooy tool yi ñuy bàyyi paysans yi di ko jaay amuñu këyit amuñu dara naan sama suufu maam la sa maam bu la joxee téye ba jox la da ngaa war a téye ba jox sa sët waaye waruloo jaay boo jaayee arrêté nga kii bi mode de dévolution bi loolu nag dafa am ñu ko war a saytu da ci am ñu ci war a wax. baykat yi ak càmmkat yi lu ñu ñaan mooy waxtaan ak acteurs yi yëpp ngir saafara jile jàngoro. li ñuy défendre nag mooy baykat ba sa dëkk ba sa këram ba sa àll ba nan la ñuy def ba bañ ko xañ suufam nan la ñuy def ba keneen ñëw di ko buux di ko xañ suufam nan la ñuy def ba suufam mu liggéey ko nan la ñuy def ba suufam mu tal ko mandarga bu wane ni kenn mënul tëb rek ñëw nangu ko. waxtaan yi tax na ñi newoon ci ndaje mi xam lu bari lépp luy jëm ci domaine national ak domaine de l'État. Chaque jour quand on se lève on voit quelqu'un céder des terres du domaine national. bis bu ne suñu yeewoo dañuy gis ne ay suuf yu bokk ci domaine national dañu koy joxe te loolu dañu koy aaye. article 423 bu code pénal naka noonu article L311 bu code de l'urbanisme ñaari article yooyu ñoo ko bokk aaye. Dans l'esprit du code du domaine de l'État, c'est la concession du droit de superficie qui devait servir à l'habitation. ci ñaari bés universitaires yi ak ñi bokk ci société civile dinañ xóotal waxtaan bi bu ñu paree jëbbal ko kilifa yi. jërëjëf Mamadou Sakine xam nañ ne jamono yi am na béeral goo xam ne béral nañ ko ñi jox ndigal mbaa itam ñi am sañ-sañu di napp ci yaaxu réewum Sénégal moo xam fii ci suñu ñu dëkk fii ay gaal yu nekk fii suñu réew moo xam itam gaal yoo xam dañoo bawoo ci suñu biir réew te ñu jox leen sañ-sañ boobu loolu nag moo waral Abdou Wade ma nekk ca Ndar xam ne itam Ndar dëkku napp la mu am itam diggante boo xam ne itam def na ko ci wàllu woowu ñu teelu ci ab gëstoom. mobilisation bu am solo la ñu amal tey jii ci dimanche yi lopp nag ñeent fukki association ak mouvement ñoom nag ñoo takku ngir ànd ak ki nga xam ne moom mooy chef de l'État ci décision bi nga xam ne jël na ko ngir dakkal liggéey yi nga xam ne ñu ko doon def ci littoral bi. ñi dëkk ci tefes yi jóge Ndar ba Fooñi Casamance jóge tefesu Ndakaaru yëpp ànd ak ay organisation yi nga xam ne seen liggéey ci wàllu environnement la ne pour ñu ni ñun dañuy jàppale président de la République Diomaye Faye son excellence ci li nga xam ne jàpp na ko ci dogal ni lépp lu nga xam ne def nañ ko ci booru géej gi ci tefes yi te jaarul yoon dana ko fi jëlee suñu loi dafa wax depuis suñu charte fondamentale muy constitution yeneen takk yi nga xam ne dañ ko takk mu jëm ci wàllu alam bi ci wàllu urbanisme ci wàllu marin ci wàllu tefes yi takk yooyu yëpp dañu ni tefes gi tefesu buur la nit moomu ko te ci diggante tefes yi fi ndox mi nga xam ni fa lay dal gandax bi gën a kawe fa muy dal ba téeméeri mètre foofu nit amul sañ-sañ tabax fa tabax bu diis waru fa tabax béton waroo fa cimenté waroo ko def ay briques la nga war a def ci béréb boobu mooy lu neex a samp lu neex a simpi mais boo toppee tefes yi am na ay hôtelu juróom-ñetti étage am na ñu tabax ay këru milliards dem nañu ba dañuy daaneel falaise bi daaneel mamel sëkk géej gi pour tabax. fii nag nga xam ne nii moom mooy plage Diamalaye moom lañ tànn ngir amal ci ndaje bi lii nag mën nañu wax ne sax dañ ko def ginnaaw bu ñu amalee ay gëstu yu bëri. fii rek ngay xool ni 100 mètres yi nga xam ne dañu wax kenn waru koo dëkkee ci booru tefes gi kër yi fi njëkk def fi ñaar fukki at wala fanweeri at bàyyi nañu béréb boobu mais ci gannaaw béréb boobu ñu wax ni kenn waru koo dëkkee
ñooñu dëkkee nañ ko ba tabax ko ay kër yu baree bari ba am na encore ñu yore ay titre te moomuñu ko donc jàmmalaay dafa nekk exemple bu leer li ñuy wax li président wax firnde bi am nañ ko fii ci jàmmalaay loolu moo tax ñu ñëw ànd ak waa conseil de quartier bi ànd ak waa commune bi ànd ak waa Dakar pour wax ni lii ñu def jaaduwul suñu mémorandum loolu ñu lañ ciy bind ba pare yóbbal ko jox ko président de la république. délégué de quartier yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy notable lébu yi ñoom tamit ànd nañ ak li ni mel. ñuy saluer action bii waa littoral bi def ñëpp war a roy si ñoom pour ki nga xamante ni kii dafa fas yéene jubbanti doxal man ka def mu mucc ayib. man li ma am fii am naa fi ñetti parcelle muy titre foncier boo xamante ne bii pour wan leen ne man d'accord naa si man je suis prêt renoncé naa ci parcelle yooyu parcelles yaa ngi fii kenn tabaxu ko donc ñuy xamal rek ne président vraiment coutume bi Yoff collectivité Lébu Ngor Wakaam Tànk ñu ngi ci gannaawam pour mu jooyanti jubbanti. ci fan yi di ñëw nag ne ne dina amal ab dox boo xam ne nii lu toll ci 10 junne nit dinañ ci bokk solo si nag mooy ñu gën a fësal ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak njiitu réew mi ngir ñu dakkal liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon def fii ci littoral bi. jërëjëf Saliou Seck kon ñu indi ak jooyante loolu doon na band boo xam ne ni yow Saliou Seck yaa ñu doon toppal li nga xam ne war na rafetlu gu ñenn itam ci askan wi nekk foofee ca boori tefes ga rafetlu lool dogal bi nga xam ne moom lañ jiitu réew mi jël ci li nga xam ne moo doon itam tabax gi ñuy tabax ci littoral bi maanaam tefes gi kon incha allah dinañ dellu si waat ci band bi nga xam ne ni moom la ñu kii di Abdou Wade defal te mu soxal itam Ndar ak lii doon licence de pêche bi maanaam kilifa cër yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ak ndigal yi ñuy joxe itam ngir ñu am ñu sañ-sañu napp fenn fi dañuy dem nag ca Abidjan doon pays réewu Côte d'Ivoire ndax bande bi jàppandi na njiitu réew mi foofee nga xam ne moo doon Abidjan ca ngan gam fay amal ñu teewlu ci Omar Ñing. Abidjan di pàcc bu am solo ci tournée bi président Bassirou Diomaye Faye di def jamono yile ci suñu naataango yi bi mu yegsee nag vice président wu réew mi moo ko dalal ak délégation bi nga xam ni moom la àndal fii ci réew mi. accueil bi nag di wane rek solo bi nga xamante ni réew Côte d'Ivoire moom la jox visite bi président Bassirou Diomaye Faye di amal fii ci réew mi gannaaw nag ba ñu dalee tuuti ci pavillon présidentiel bi ci biti communauté sénégalaise bi ñoom it ñëw nañu wan seen mbégte président Bassirou Diomaye Faye. gannaaw teeru bi nag ñu jubali ca palais présidentiel ba fii nag njiitu réew mi bi ñu yegsee jaar na ci troupe yi dem nuyu président Alassane Ouattara mi nga xam ni mbégte la wane dalal ko fii ci palais de la République bu Côte d'Ivoire. gannaaw accueil bi nag ñaari njiitu réew yi ànd nañu waxtaan ci tête-à-tête bu ñu amal mujj gi nag ñu fésal ko ci janoo bu ñu doon am ak taskati xibaar yi ku ci ne yëkkati sa kàddu wax mbégte ci li nga xam ni mooy diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire mu yàgg lool dalee ko ci président Léopold Senghor ak Félix Houphouët-Boigny moom nag président Bassirou Diomaye Faye wax ni tey mi ngi bég lool di def li ko war ci wàllu woowule. président Alassane Ouattara moom it wax ne mi ngi bég lool di wéyal loolu le mu wax nag ne Sénégal ak Côte d'Ivoire am nañu loo xamante ni mën nañ ci waxtaan jëme ko ci wàllu coopération bi am na nag ay poñ yu am solo yu demee nii énergie ndax ñaari réew ku ci ne am nga gaz ak pétrole bu ñu fa découvrir ci beneen wàllu ci wàllu mbay mi ku ci ne tam war na mën a indi xalaatam ci coopération bi le
ñoom ñaar ñëpp nag ñu bokk gis-gis ci solo bi nga xam ni moom la ñu war a jox liggéey ci wàllu jàmm ak kaaraange ci Afrique sowu jant. jërëjëf Omar yow mi ànd ak njiitu réew mi foofee ci Abidjan doon pays réew Côte d'Ivoire ci tukki bi nga xam ne nii njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ma ngi koy amal foofu ba gise fa ak nattangom bi nga xam ne nii moo doon Alassane Ouattara. niñ ko doon waxee sànq itam ci xabaar yi gannaaw ba itam njëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu napp gi ak koom mi tukkee ci géej gi bëralee ñi nga xam ne itam ñoom la ñu jox sañ-sañ jox leen ndogal ngir ñu mën itam am napp gu ñuy napp ci waaxu Sénégal day am na ci gëstu boo xam ne Saliou Seck def na ko am itam waxtaan bu mu ci waxtaan ak ñi nga xam itam dañuy yëngatu ci wàllu napp gi ñu ne daal loolu doon na lu ñu rafetlu lool te bëgg nañ itam ñu gën a xóotal li nga xam ne nii moo doon mat googu ñu ci wane ñu teewlu ko ci. quai de pêche bu Yoff fii nag lu ñu fi nemmeeku mooy ñenn ci nappkat yi demoon nag ñëw nañ ngir indi li nga xam ne ni moom lañ napp lu ñu indi nag mën nañu wax ne sax léegi jën am na muy loo xam ne ni nemmeeku nañ ko ci fan yi période bi dafa di période boo xam ne cooroon la cooroon moom en général jën day tane loolu tane boobu muy tane sax des fois dina xaw a nax ñu bari loolu mooy xool dëkk boo mën a dem boo déggee muy jàmbat ay chambre froid rek période bi moo tax. parce que période bi day bu jën tuuroo ñu mën a am fuñ ko dugal ci chambre froid loolu moo waral mu nekk période boo xam ne lu jën ñàkk mën na jël benn semaine ba ñaari semaine nii après jën tuuru si ba xaw ñu jaaxal quoi mooy période bi ngeen ñëwee tey ci quai de pêche bu Yoff bi. ci Soumbédioune nag leneen lañ fi gis fii nag nappkat yi lu ñu wax mooy génne nañ xaalis yu bëri ngir dem nappi waaye nag amuñ jën yu bëri. géej gi tey daal neexul 4 heures du matin lañ tëmb vraiment léegi lañ teer tuuti jën lañ jàpp géej gi fan yi neexul géej gi fan yi amul jën. fan yii moom lépp ñu ngi jooyee parce que fan yii doo xoolee Soumbédioune doo xoolee gaal yu bëri demuñu géej metti na trop vraiment. moom nag li nga xam ne nii moo leen di sonal nag bokk na mooy bato yi nga xam ne nii ñoom ñooy napp jën yi muy loo xam ne nii nag ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax looloo war a sax ñu ngi rafetlu bu baax doxalin bu bees bi nga xam ne nguur gi indi na ko ngir leeral li nga xam ne nii moom mooy licence de pêche yi. ñun mool yi vraiment gis nañ loolu rafet na trop waaye ñoom tamit vraiment nañu gën a lu ñu publier nekk si affaire yu géej na am contrôle. na am contrôle parce que dama loolu dama ko mës a gis ci géej parce que ñun dañuy dem géej guddi di fanaan parce que ça dañ naan licence dañuy bàyyi mu sedd waaye guddi gi mbaal bote yi dañuy ñëw guddi gi di def mbaal di guddi gi ay 2 heures du matin da ngay napp guddi gis seen ñuy tubba jën yi loolu contrôle bi maa ngi koy wax président Diomaye ñu bàyyi ci xel. ñu xam actuellement ñan ñoo nekk ci géej gi di ci nappe ak ñan ñoo koy bénéficier woo ak ñan ñoo fi dëkk ak ñan ñoo fi dëkkul. loolu je pense que ne mbir la boo xamante ne bu am solo la te gis naa démb nii ñu def ko te loolu je pense que ne dina régler lu bëree bëri. ci Yoff nag ñoom sax ñoom rafetlu nañu bu baax li nga xam ne nii nguur gi jël na ko ñoom nag li ñuy ñaan sax moo ñu gën a saytu napp bu baax a baax fii ci Sénégal. jël pavillon bi audit ko comme niñ ko defee nii si biir loolu aussi tamit ñu def la tout jëm si côté industrie bi jël bateau yi si boppam jëlee leen 6000 maïs bi ñu nekk yóbbu leen 12000 parce que gaal mënul nekk ak bateau di ndappandoo même place. heure bu ñu ko defee yéegal leen si kaw ñoom dinañ am jàmm di napp ñun dañ am jàmm si suuf. bato ak gaal bokkul léegi bato exemple benn bato rek day jël 1000 gaal di napp kon même bu ñu nee 100 gaal 100 bato wala 150 bato ëpp na si géej quoi ëpp na si géej. pësal bato yi nga xam ne nii moom la ñu wax ñu nappee fii ci Sénégal nag ñi nga xam ne nii ay nappkat lañ mareyeur ak ñeneen ñoom rafetlu nañ ko bu baax ñoom sax li ñu xam ne mooy seen xel dal na ngir napp gi dinañ ko yor ci anam yu mucc ayib. jërëjëf Saliou ba tey sax xam naa ne du ñu génn ca géej ga ndax kat fa nga xam ne moo doon diwaanu Fatick am na fa liggéey boo xam ne ni waa ANA doon kuréel gu ñu taxawal ngir muy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu itam yarum jën yi ñu ngi koy amal foofu ngir tàggat fa ay ndaw ca Mbelaka Jaw ngir ñu mën a am itam xam-xam boobu am xàmmee boobu loolee nag mu nekk liggéey boo xamante ni dañ leen cee jàppale ci wàllu koppar ngir loolee nga xam ne moo doon xëy gi ñu war a xëy ak waggar gi ñu war a mën a waggar mën a peeg itam la doon itam xam-xam ya nekk ci wàllu woowu loolu moo waral ñu am yénn jooju ñu teewlu ci Claire Diop. doxalin bi di dugg ci tegu pôle aquacole bu Mbelaka Jaw nekk benn commune ci département bu Fatick ngir rek tàmbali exploitation bi am na cohorte bu njëkk ñu toll ci ñaar bénéficiaires ñu tàggat leen ci wàllum pisciculture li ne mel ñu amal ko diirub juróomi fan. bi ñu ñëwee ci projet bi mu ngi ci formation projet bi mu ngi commencé woon le lundi. bi ñu ñëwee fii wax nañu comment entreprendre ñu wax ñu ci pisciculture wax ñu espèce jën yi ñu war a mën a yar wax ñu site yi ñu mën a def pisciculture wax ñu infrastructure mooy par exemple fi ñuy yaree jën
yooyu wax nañ ñu ko wax nañ ñu aussi aliment bi ñuy utiliser mooy jën yi lu ñuy dundee wax nañ ñu aussi que ni jën bu nekk dafa war a am régime alimentaire am mooy façon bu muy dundee ak aliment bu mu war a mën a dundee bi ñu ñëwee aussi wax nañ ci feebar yi nga xam ne day dal jën yi ak traitement bi nan lañu leen di def ba di leen di traité yooyu tamit def nañ ko ci pour formulation aliment bi def nañ si TP boo xamante ni ko defee woon surtout ANA bi ñu won ñu nan la ñuy defaree aliment bi jën yi di lekk. mu mel ni nag liggéey bi ñu ngi koy wéyandil bu baax infrastructure yi ñu ngi koy tabax. naka la ñuy xoolee nu ñuy tànnee bërëb boo xam ne mën nañ fa yare jën boo tànnee bërëb bi aussi naka lañ ngay defee seen bassin yi ñuy yare jën nan lañ koy defee ak nan la ñuy xooñtee jën yi ak nan la ñuy ci l'habitude de dire écloserie yi mooy foo xam ne mën naa ne man maa ngi koy faral di tuddal pour ñu xamul fu ñu maternité bi maternité jën yi waaw fu ñu leen nii fu ñu leen di xontee noonu la ñuy xontee ak nan la ñuy ràññee jën bu góor ak jën bu jigéen loolu yëpp jàngal nañ leen ko léegi dañ leen di jàngal aussi parce que dañu bëgg mën aquaculture commerciale dañ leen jàngal aussi technique de gestion et managériale si module yi amoon na module entrepreneuriat modèle gestion économique d'une ferme aquacole. leneen luñ leen jàngal itam mooy naka la ñuy def ba wérgu yaram am ci jën yi projet bi nag nekk lu bees tàkk nekk li nga xamante ni itam ndaw ñi mën nañ see am xëy. L'objectif de ces 5 jours de formation visait à renforcer. atelier de formation bi juróomi fan la am atelier bi nag liñ ci jublu mooy fexe ba gën a tàggat xale yi ci technique pisciculture maanaam anam bi nga xam ne moom la ñuy yaree jën yi ak anam bi nga xam ne moom la ñu war a saytu aménagement infrastructure yi gëm naa tam ne module yi nga xam ne moom la ñu jàngal xale yi dinañ leen jàppale bu baax a baax ci liggéey bi ci fànn bu ne. Vous qui êtes venus pour la formation, les bénéficiaires. Agence nationale aquaculture lëkkaloo ak Enabel ci liggéey bile bénéficiaires yu bari nag dinañu mën a réaliser seeni projet lii de aquaculture nekk na secteur bi nga xamante ni dafa yaatu lool moo am ay koppar yu bari yu si nguuru Sénégal def ngir rek gën a ñoŋal wàll wi waaye itam gën koo suqali bu baax a baax ci Sénégal. jërëjëf Claire ñi nga xam ne ñoo doon waa SONES ak waa SEN'EAU doon ñaari kër yu toppatoo wàllu ndox mi ci suñu réew dañoo dem ci diwaan bi doon diwaanu Kees ngir xool itam ndox ma ñi nga xam ne itam ñu ngi koy jëfandikoo foofee ndax ma ngay yegg fañ ko war a yeggale ndax itam na war a mate na noonu ak ndox mi nga xam ne itam lay jógee ci KMS 3 te muy jaar foofu ba yegg fii ci Ndakaaru ana nan la rigol yeeg tiwu yi tëddee ñu teewlu ci Fatoumata Banel Ba. présentation bu jëm si wàllu ndox moom la ñu njëkk defal membre association yu consommateurs yi usine KMS 3 liggéey yu ñu fa doon def te mu jëm si xëcc fa ndox mi ba mu yegg si fa noppi na léegi kañ li àll kalaj gi mooy xool nan lañ koy séddalee loolu dina tax ñu mën a dooleel nu ñuy xëccee ndox mi ba pare dajale ko mën koo séddalee fu si mel ni Dakar Mbour wala sax Thiès. yokkaat nañ fi beneen mànd boo xam ne capacité bi 2,500,000 litres la. boo xam ne boobu dafa nu permettre nu mën a yokkaat fii sunu capacité de stockage mais tamit tuyaux yu nekk fii yëpp réseau bi tamit yokkaat nañu doole yi am na ay tuyaux yu bees yu ñu fi def pour mën a renforcer tamit tuyaux yi nga xam ne moom moo fi nekkoon. ba pare yeneen jafe-jafe yu nu amoon si yenn château d'eau yi nga xam ne dañ fi doon nekk te ndox bu nu doon am du doy loolu tamit KMS 3 dañu permettre pour nu dam aussi renforcer loolu. bu weesoo Mbour KMS 3 mooy jox ndox. Pointe Sarène Mbodiène wala sax Joal waaye tamit loolu fàttewuñu ci benn yoon yeneen zone touristique yi. parce que foofu dafa nekk benn zone touristique boo xam ne il faut que nu xool dans l'avenir lan lañ ci war a def au moins sécuriser la capacité de distribution donc c'est ça qu'on a fait léegi suñu jógee foofu aussi au niveau de l'aéroport fi mu nekk nii benn source lañ amoon mais ci ko projet KMS 3 bi on en a profité nu yokkaat ci yeneen ñaari source boo xam ne benn bi mu ngi jógee ci réservoir 5000 bu nu def au niveau de Diass mais aussi au niveau de KMS 3 bi mais Diass aussi réseau bu ñu fa def dañu permettre par exemple nu def ay projection si les zones de Daga Kholpa y a aussi ndox mi dafay dem ba Toubab Jalaaw. membre association consommateurs yi ñoom xool nañ bu baax te gis nañ bi la liggéey li ñuy ñaan kay mooy yokk ndox mi ba ñëpp mën cee jotee waaye tamit ñu gën koo aar ba mu gën a mën a set te sell. ñun posé nañ leen question sur la qualité de l'eau parce que ndox mu mucc ayib lañ war a am loo xam ne du am benn dagg-dagg
at loo xam ne da nga maam day ñëw normalement rassuré nañu nag ci nga xam ne prélèvement yi ñu ngi koy def te fa muy jógee te fa muy jaar fañ koy stocké ba muy ñëw ci robinet bi ba après robinet bi prélèvement yooyu ñu ngi koy contrôler ñoo am seen biir mais nag am na même ñoo xam ne bokkuñ ci ñoom ñu koy xoolal di ñu ko seetul te gis nañ ne baax na. association consommateur yi teewoon ci bile visite daal dinañuy sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba ndox am fépp ci réew mi ci ay njëkk yu jàppandi. jërëjëf Amadou kon yow bande boobu nga xam ne nii moom la ñu doon diggante te mu nekkoon ca kees xew amoon fa fay itam yow yaa ñu ko doon toppal ñoo xam naa ne Fatoumata incha allah itam ñu ngi koy nuyu mi ngi di dallu ba tey ci wàllu xabaar. bés bi nga xam ni moom la ñu jagleel xeex bi ñuy xeex tawat ji di asma day am na dundal guñ ko doon dundal ci suñum réew moo waral itam ci hôpital bi ñu dippee Albert Royer te muy saytu itam ci wàllu wér-gu-yaram xale yi kii doon itam Ndeye Coumba Ndiaye demoon fa ngir xool itam ndaje ma nga xam ne kilifa yi doon nañ ko fa daje ngir xool nan la ñuy mën a fexe ba mën a peeg la dañ doon pexe yi ñuy def ngir mën a saafara tawat jooju waaye laata loolu xamal nañ ñu ne Dame Sylla itam ci ni mu koy baaxoo di def ay bés bu nekk daf yoo amal bis yoo xam ne itam da koo gëstu jagleel ko ñi nga xam ne itam ñoo doon suñu mbokk yi daan njabootu soninke ci ay waxtaan ak ay diisoo yoo xamante ni itam ak ay bés yoo xam ne dañ koy faral di amal ngir dundal seen cosaan ak seen aada ñoo taylu ci itam Dame Sylla mañ fa demaloon. Kompoxoré li muy tekki ci baatub soninke moo di dëkkuwaay yoo xam ne daal ñëpp ko bokk ñu naan ko maison communautaire ci làkkum tubaab fu bari nag tabax nañ ko ci fii ci Ndakaaru li ko tax a jug daal mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci communauté soninke te jugee ca fële ca village ba mën a am fu ñu dëkk ab diir laataa ñuy am liggéey ngir mën a demal seen bopp wala ñu war a jàll tukki ci yeneen i réew yu mel ni Europe. xale yoo xamante ne ñëw nañ fii amuñ fu ñu dal amuñu fu ñu dal amuñ fu ñu lekke waa dëkk bi ñoo leen di fat foofu di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan mais soo demee nag ba commencé liggéey yow da ngay jël sa néegu bopp léeg-léeg sax mën nga jël néeg ci biir ku chambre Kompoxoré bi. parce que dañ doon luy ay néeg mën nga jël néeg foofu ba nga néeg feneen bon su la neexee nga yóbbaale sa benn bokk mu dëkk ak yow ngay jël sa bool ngeen di lekk foofu. bu njëkk Kompoxoré yi maanaam kër yi nga xam ne dañ ko tabax fii ci Ndakaaru ngir mu mën a dalal gan yi nga xam ne dañoo jógee ca village ba li ko taxoon a jug daal mooy ñi nga xam ne dañoo war a dem Europe mën a am fu ñu nekkandi en attendant ñuy dem Europe wala ñu jóge Europe ñëw fii ci Ndakaaru laata ñuy dem ca village ba. tey nag Kompoxoré yi lee ay étudiants ay ressortissants yoo xam ni dañoo ñëw fii ci dëkk bi ngir wutee liggéey ak itam sax léeg-léeg ñu jëfandikoo ko ngir amal fi ay dëj ak yu ni mel. Kompoxoré bi rôle premier mooy lan mooy mu permettre ñi nga xam ne dañoo avant ñuy dem France boobu temps visa sax dégg naa amul woon balaa ñuy dem France ñu nekk ci Kompoxoré bi te du ñu fay dara donc loolu moo doon premier rôle am tey nag rôle bi xaw na changé tuuti parce que léegi même xale yi nga xam ni amuñu fu ñu jëm bu ñëwee transitoire am mënuñ fa nekk même étudiants yi sax am na ñoo xam ne Kompoxoré yoo xam ne prévoir nañu étudiants yi fu ñu war a nekk donc même les réunions par exemple réunions yi ay dëjëg yooyu wala réunion de communauté. Kompoxoré yi nga xam ne amal nañ ko fii ci Ndakaaru nag ay cotisation ñoo ko jëmal ci ñoo xam ne dañoo bokk ci communauté soninké daanaka village bépp boo xam ne nii bokk na ci Gandiaga ak Xayre ku ci nekk daal ci village yooyu am nga ab immeuble fii ci Ndakaaru ngir mën fii dalal say gan. dëkk yi nag ñëpp a ci bokk ku fa judd tey ak borom dëkk bi le chef de village ñoom ñëpp a ko bokk kenn ëppalewul kenn mais boo fi nekkee sa devoir moo di nga participer ci ak loo mën duñ ne ne ku nekk la temps ngay joxe mais ku nekk la nga mën ci sa doole fu mu yem ci ngay participer ndax ñëpp a ko bokk. ñi nga xam ne dañu ne dalal ci kër yi la ñu duppee Kompoxoré du ñu fay ndox du ñu fay courant du ñu fay itam location. yenn ci logement yi sax ñi nga xam ne daal nañ leen fa lekk ak naan ñu leen koy jox ñi nga xam ne nag dañu fee dal danañ fi nekk ab diir laataa ñuy mënal seen bopp ngir mën a demal seen bopp. avantage boo xamante ni loo xam ne joxe nañ ko rek il faut mu am lu ko ay sart ñu mën a teg parce que sinon dana am ñoo xam ne danañu xëy ëppal donc fekk loolu lu ñu daan defee à l'époque nit ñi dañu daan yàkkamti commencé liggéey rek pour ut say jël seen bopp mais léegi yëf yi demetul noonu. bon xam nga nag léegi moo tax borom dëkk yi léegi commencé di réfléchir di xam ni lii suñu continuer suñ ko bàyyee nii charte bi day gën a yokk te loolu sax du leen dimbale parce que nit ki il faut nga farlu nga mun a yore sa bopp. Kompoxoré doon na lu am solo ci duggante ak i saafonte ñi nga xam ne ñooy communauté soninké lii tax na ñi nga xam ne dañuy jóge ca village ba ñëw fii ci Ndakaaru mën a nekk ci nekkin wu mucc ayib
laata yàlla di leen suturaal ñu am ci lu nu jàpp ba mën a demal seen bopp. daam kon tey li ñu doon indil moo doon Kompa-Xore gën ñoo xamale ak moom mu nekk itam xeetu jàppalanteeg dimbalanteeg taxawante goo xam ne nii njabootu Soninké ñi ngi koy defal ci seen biir. ci Kaolack la ñuy dem ndax fa nga xam ne moo doon diwaan boobu itam ca Saalum tàngoor wi mel na ni ñu ngi koy yëg foofee ba mu yegg ca lool tàngoor wi nag léegi-léegi itam ak pënd bi muy yenn xeetu tawat yoo xam ne ni tawate dënn lay doon moo waral l'hôpital bi nga xam ne moom lañ dippee El Hadj Ibrahima Niass te mu nekk foofee mel na ni nag ñi léeg-léeg yenn ña fa am yenn xeetu tawat yooyu ña nga fa tey ni mi ko nañ ne am na càllawle goo xam ne dox na ci diggante tawat yooyu ak li nga xam ne moo doon pënd bi ak itam tàngoor wi ñu teewli ci Claire Diop. fan yi dañoo seetlu ne file ci Kaolack tàngaay bi ak poussière bi bari na lool li ni mel nekk li nga xamante ni metti na lool ci askan bi ci wàllum wérgu yaram bi nag njeexital bi metti na lool bi ñu ñëwee ci l'hôpital bi nag li ni mel dañ fi nemmeeku tax na lim bi nga xamante ni ñooy ñëw seeti docteur mu yokk bu baax. mbànn yi nga xamante ne fa la ngelaw li di jaar ba yegg ci xëtër bi léeg-léeg bu pënd moom bëree poussière bi bëree daf koy gàllankoor day gàllankoor mbànn yooyu moom la ñuy wax les bronches donc lépp loo xamante ne xeetu feebar la boo xamante ne foofu lay laal muy bronche les bronchopathies mën na yeewu mën na yëngu lu mel ni ki asthme moo tax si jamono ay jamono la yoo xamante ne dañuy nemmeeku ne malade yi ñëw pour consulter parce que dañoo def crise d'asthme dañu gën a bëri. ci jamono yi ne mel nag ñile nga xamante ni dañuy am jafe-jafe ci wàllum nokki dañuy sonn lool. malade yi nga xamante ne dañu am feebar bu ñuy woowee bronchite chronique feebar la boo xamante ne li ëpp bokk ci li koy joxe ci bu ñu seetloo tux la parce que tux dafa am malaan boo xamante ne mi ngi ci mbànn yooyu daf koy yàq bu ko yàqee mën na jural nit ki muy sëq di xàqandiku lu bëri ba pare am jafe-jafe noyyi donc feebar boobu aussi gis nañ ne bu pic de pollution yooyu amee dañuy faral di yeew donc malade yi seen fatt dafay gën a yokk sëq si dafay gën a métti dafay gën a tar donc ba tax na ñooñu aussi ay malade la yu ñuy gis ñuy ñëw fii. file ci hôpital bu Kaolack nag dañ fi daje ak kii di Amadou Ba moom nag ba Kaffrine la jógee file ci village bu Lougiyama nekk ci département bu Koungheul moom ne tàngaay bi ak poussière bi nekk na li nga xamante ni daf koy sonnal lool. ji nga ni ngay ji nii man depuis nawet daal duma dara duma góor comme ça suma yaram bi mu ngi métti lii dafa am ay ndox waaw ñu ne dafa am ay ndox waaw loolu laa ñëw ma seeti ko ci yéen ma yaakaar ko ci yéen ndax man ngeen ma ci jàppale ma génn ci ngir yàlla ak yolante bi boobu maa ngi ci sonn lool. docteur wax Amadou Ba ak ñeneen sax ñuy faral di moytu bu baax Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne am na lu ñu duppee observatoire yi nga xamante ni dañuy saytu bu baax qualité ngelaw li di si joxe itam ay alerte muy wax ne nañ si bàyyi xel bu baax bu ko defee nag ñu mën a def li war suñuy génn nañuy sol masque yenn yi ñu war ko mooy tëndiku bu baax ndax kat ay jafe-jafe kepp la ñuy indil rawatina ci wàllum wérgu yaram. jërëjëf Claire ci soññe boobu ak li nga xam ne moom nga ñuy bàyyiloo xel. ci diwaan bi doon diwaanu Tambacounda lu tollu juróomi tonne ci ay ñam mbaa ay itam xeetu naan mbaa xeetu lekk yoo xam dañoo wariyee ñoom la fa waa service d'hygiène teg loxo ñoom waa service d'hygiène nag doon kër yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu woowu ngir ci cell gi di leen xeeti ñam yi war a sell ñoom nag bañ demee foofee bañ leen tegee loxo yóbbu nañ leen nag ci barab yoo xam ne itam barab yu làqu la ñu taal leen ngir kenn bañati koo jëfandikoo ndax moytu lor yi ci mën a tukkee ñu teewlu ci ka nekkal ci diwaanu Tamba di Coro Jeng. lu romb juróomi tonu marchandise yu nga xamante ni kenn waratu ko jaay waaye tamit kenn waratu ko jënd ñu dindi ko ci circuit de distribution bu diwaan bu Tambacounda marchandise yu bëri yi te am solo lool bokk ci li nga xam ne dañ koy jëfandikoo bés bu nekk moom nag teg nañ ci loxo ba pare daal di koy lakk lii ñi ko amal mooy agence service d'hygiène bu département bu Tambacounda. am na farine am na boisson am na café am na produit daal bari nañ. produit am na yoo xam ne seen date moo jeex mais am na produit yoo xam ne aussi seen date jeexul mais dañoo yàqu parce que produit bu mën na yàqu te datam du jeex mu ngi dépendre ci nu ñu dencee produit bi. liggéey bii nag lu yàgg lañ ko def lu toll ci juróom benni weer ñuy wàcc ci terrain bi marché luuma fépp fu nga xam ne rek dañ fay jaay di jënd di vérifier li nga xamante ni mooy qualité produit yi waaye itam condition de stockage yi.
léegi ñun pour commerçant yi ñu ngi leen di sensibiliser mais du yomb parce que am na ñoo xam ne boo leen sensibiliser aussi du leen tere ñuy def donc bu ñu leen jàppee aussi dañ leen di fayloo ay amende population bi aussi ñu ngi leen di yee sensibiliser leen waxtaan ak ñoom ba kuy jënd produit nga xoolaat date bi. département Tamba bi dafa yaatu te boo xoolee ñun mattuñu bariwuñu ñu ngi def liggéey bi mais aussi métti na liggéey bi aussi métti na boo xoolee département bu toll ni Tamba fii ci sous brigade d'hygiène bi on a 4 agents d'hygiène pour faire tout le départ pour ñu def département bi yëpp. ci produit yi ñu teg loxo te lakk ko bëri na ci lu nga xamante ni xale yi dañ koy jëfandikoo bokk na ci chips bokk na ci boisson sucrée ak yenn jus de fruits yi looloo tax ñuy ñaax ñii nga xam ne ñooy jaaykat yi lépp lu ñu yorate ci produit lu ni mel ñu koy faral di vérifier ndax date ba jeexul waaye tamit di xool condition de stockage yi rawatina fii ci Tambacounda nga xam ne dafa tàng. jërëjëf Thioro bu ñu jógee Tamba dañuy dem ca fi nga xam ne moo doon Matam fekk fi Ibrahima Papi Djibril ndax dañoo demal ca Agnam ndax am na équipe boo xam ne nii ayo bu Agnam lañ koy tuddee ayo boobu bu Agnam nag dañoo am ay jéego yu am solo ñuy def ci ba am itam daanaka yeneen faneen fu ñuy yegg ci wàllu football moo waral Ibrahima Papi Djibril xam ne équipe boobu na mu jàmbu rek na mu laaxookat bu ñu defee manoor ñuy mel day jar sëkk itam ñu def ko itte ngir gën koo xamale ak askan wi ñu teewlu ci Ibrahima Papi Djibril. qualification équipe bu ayo bi si national 1 daanaka ñëpp ñoo ko rafetlu rawat na ñi nga xamante ne seen xel dafa màcc ci wàllum football. lii ku gis xam ne liggéey la loxo mu ngi ci biir donc je pense que yow rek mënoo def lépp na la gars yi jàppale parce que équipe bi su yéegee mu dem ci niveau 1 bi defe naa ne loolu fierté dëkk bi la. te dina fekk dëkk bi dinañu mën a di am équipe buy jouer ci Ligue 1 bi ci ligue bu gën a mag. et je pense que loolu nit ñi war nañ ci mën a jàpp. ngir équipe boobu mën a taxaw bu baax a baax ci national 1 waaye tamit dem fu gën a sori laaj na tamit mu amaat beneen taxawaay. Félicitations déjà pour ñoom je pense que loolu c'est une bonne chose donc ça veut dire que liggéey bu baax mu ngi si gannaaw liggéey bu baax def nañ ko si gannaaw staff technique bi mu koy def et léegi il faut ñu continuer liggéey bi et que xam ni que national étage bu ñu jëm division bu ñu jëm moo supérieur division bu ñu jógee donc là il faut encore beaucoup plus de travail jéem a renforcer équipe bi indi suñu mënee jëm jëlee recruter ay joueurs yoo xam ni que national une la ñu nekk nga xam ni que dinañ leen gën a mën may expérience et surtout y aller avec beaucoup d'humilité et ne pas être trop gourmand ne se dire que dañuy ñëw pour réussir monter encore c'est possible d'accord c'est possible c'est en football mais il faut y aller doucement par dire mais déjà première étape bi mooy assurer maintien bi en national 1 je pense que suñ ko defee ñi continuer di liggéey di dem di progresser di gagner en expérience que d'ici quelques années dinañ leen dégg fu si étage supérieur inchallah. ngir ñu gis yenn anam la ñu footballé ak naka la ñu waajalee tamit seen dugg bi si national 1 loolu tax nañu dem fële si Agnam fi nga xamante ne foofu la équipe boobu fekkee baax. ci seen terrain bi ñi fa fekk joueurs yi di entraîner donte ci terrain suuf lañu footballé terewul ñu ràññee benn cawarte bu am solo lool ci ndaw yooyu lee équipe Agnam bu njëkk ba benn gis-gisi la woon. liggéey booloo dontale jafe woon na métti woon na guddoon na mais sacrifice su tout un chacun bàyyi sa kër. sa climat bu apaisé woon ak yëpp ñëw ci canicule beeg yëpp mais liggéey rek mooy fay moo tax yàlla def na sutura ba tey ñu agsi fii quoi. déjà académie am na fi parce que président objectif am mooy déjà goosu région ñu former leen pour que après ñoom ñu mën a gérer relève te loolu déjà entamé nañ boo gisee am na déjà benn détection bu ñu jotoon def. ba y a des gosses qui viennent de ñoo xamante ne jóge nañu Ourossogui Ndendoori Matam Joolol ak ñoo xam ñu ngi ci Agnam ci Loñ ba Orefondé am na ci ay gosses yoo xamante ne incha allah à partir de saison prochaine dinañ mën a compétir en cadet en junior incha allah. at yi di dem seen bëgg-bëgg bi gën a rëy bokkoon na ren sax si coupe Sénégal laataa ñu éliminer leen ci 16e de finale waaye terewul jamono bi. région bi yëpp mu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci bile équipe seen dirigeant yi ñoom de kontaan rek la ñu am. waaw liñ ci gën a ràññee mooy que ni dafa nekk équipe bi nga xam ni équipe bu biir kër laa ko mën tuddee maanaam fa famille la te yaakaar na ne Agnam yëpp bëgg nañ ñu sentir que te yaakaar na ne ñu ci gis seen bopp te loolu mooy liggéey bi nga xam ni zone Fouta bi ñëpp ñu bàyyi xel ni équipe bi seen équipe la te résultat yi dina gën a mën a améliorer ci kanam.
parce que ku xool xale yi état bi ñu nekk fii xaw na compliqué terrain bi xaw na compliqué y a tout donc que ni je crois que ni ñoom bu nu góorgóorlu tuuti rek dina ci am lu weesu seen njort aussi liggéey kese moo am njëriñ quoi te xam naa ni nekk na ñi nga xam ni seen gis-gis du coupe du Sénégal du yam fii en national 1 ou bien pas mu yóbbu équipe bi ba nga xam ni tey zone Matam bi yëpp daanu ni fu ñu waxee Jaraaf wax Hayodé Sagnam incha allah rabbi. non am nañ si contentement bu rëy parce que jóge national 2 ñëw enchaîné waat ñëw national 1 loolu beneen affaire la mel na kenn mësu ko def sax.